yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ida amilta sayyi'atan fa atba'aha xasanatan tamxuha képp koo xam ne rëccale na ba def ñaawteef def bàkkaar na ci toftal jëf ju rafet jëf ju baax bu defee jëf ju baax jooju moom mooy effacer ñaawteef bi mu def alxuraan ñëw tamit ne innal xasanaati yudhibana sayyi'aat jëf yu rafet yi jëf yu baax yi moom mooy gome jëf yu bon yi daalika dikra liddaakirina loolu kat ñi nga xamante ne ñoom ñooy fàttaliku ak ñi am xel ñooñu mën nañ cee fàttaliku kon jëf yu baax yi moom mooy effacer jëf yu bon yi donc lépp loo def muy erreur rëcc-rëcc bàkkaar fexeel nga teg ci lu baax bu defee lu baax loolu moom mooy effacer ñaawteef bi nga defoon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp